connaît leen day aimer di partager di participer di envoyer ay cœur. mon frère yow tamit yaa gën a xam c'est-à-dire loolu xam nga jéeg dafa ko moom dama la wax ni la il est dans son rôle ñooñu c'est des gens xam dañ leen fay pour ñu critiquer pour ñu dénigrer ak di yàq ñi nga xam ñoo taxaw di xeexal askan bi te loolu léegi ils sont démasqués ñooñu léegi ils sont démasqués ces gens là ñëpp dañ leen démasqué nañ leen ñëpp xamee nañ leen léegi fi mu toll nii Sénégal yi seetaan nañ suñu télé Xalaat TV la ñuy seetaan Xalaat TV léegi moo yeeg ñëpp boo fi nekkee di sant xaw ma ko léegi gisuma lu mu defal Sénégal gisuma lan la defal Sénégal kooku lan la nekk di def lan dans son rôle kooku bu toogee si plateau télé yooyu daan ne Thierno Alassane Sall am na njëriñ jënd leen ko dem liir ko ñu daax fa mu ne di wax dafa wax leneen de kooku mu ngi lafañ borom mbaam lay àndal la fa mu ne di def li muy def xam na ko de elle est dans son rôle c'est-à-dire il faut c'est-à-dire man Sénégal des fois keroog maa ngi dégg benn waaye di ma wax xam naa Seydou Diop Fall bu baax mon frère dama lay tooñ rek xam naa ko quoi dégg naa li mu wax quoi mais dama bëggul di nekk détail ci ay tardé ci ay détails yu ay Seydou Diop Fall quoi elle qu'est-ce qu'elle a fait ban analyse Seydou Diop Fall mooy lan dégg naa nee na Abdou Karim Xrum-Xax dafa kii quoi dafa léegi dafa changé discours mi ngi commencé mature nee na Guy Marius Sagna mooy xaw ma leen léegi affaire du Zoro xaw ma Sonko xaw ma wax na waaye yoo xam daal mais pour mu xam moo na xam ne ñun maag Guy Marius Sagna benn nit la quoi te ñun Sonko lañ gëm parce que moom lañ gis ñu idée bu positif ci politiciens yi loolu moom bu yow moo xam nu partagé leen na ci ñëpp jot lien yi nay jàll na kër yi bari du dëgg loolay tax su ma ñëwee su ma toogatee ne rabbi shrah li sadri xool rek muy 28 vies waaye fi ne ba la nga am 1000 ni may sonni